man de dama waar jekk rek ñawal la te booy bi amul benn problème wax dëgg yàlla boo ko nuyoo dalay fay waaye kan moo ko ñawal lii tamit dañuy jekk rek ñawal lii tamit lii ay ëpp dañ leen ci def kenn xamul lu la lan lii la ma ne wóom mi dina neex a wér ma ne waaw kan moo ñawal kii lii laa wax waa lii mu mbaal leen ma ne waaw Ama Sène moo daan wala Tapha Tine daan damay laajte man de dama waar ma ne Ama Sène moo daan wala Tapha Tine daan man de Ama Sène daanu mel ni moo daan de man Ama Sène daanu mel ni moo daan ma ne jàmbaar day loo ko jënde jar na ko jàmbaar ma ne jàmbaar la Ama Sène jàmbaar la ma ne woon naa leen ko wax man de dama mujj waar am Tapha Tine Moustapha Tine ma ne ñu ngi lay maasawu daa man dañ laa dóor de ma ne dóor nan la di dóor nan la ma ne am ngeer baana am ngeer boobaaleem ngeer naan ko rek dina tene Moustapha ñu ngi lay maasawu lam defoon bu mu bàjjee de leen ko def ma ne ñu ngi maasawu bool yàlla sonn man de dama waar jekk rek ñawal la te booy bi amul benn problème wax dëgg yàlla boo ko nuyoo dalay fay waaye kan moo ko ñawal lii tamit dañuy jekk rek ñawal lii tamit lii ay ëpp dañ leen ci def kenn xamul lu la lan lii la ma ne wóom mi dina neex a wér ma ne waaw kan moo ñawal kii lii laa wax waa lii mu